assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. man maa di alquraan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun ma sa wax sama lépp naat duma la xam leen ne may quraan leer laa gu ñëw ngir nit alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon ñu ngi dellu si waat ci suñu émission bii di émission Ngom Laan waa association ànd liggéeyal daara di leen ko may ci alxames ci waxtu wi tey nag ñu dalalaat suñu mbokku Serigne Khadim Ndiaye Rachid ak Serigne Abdul Khadir Rachid ñu am nag gan goo xam ne moom tey fas nañ ko yéene dalal muy dalal gu jiitu ci émission bi waaye yaakaar nañ ne itam du doon gi mujj ñu bëgg leen ko présenter ci njëlbeen muy Abdul Khadir Rachid docteur Abdul Khadir Rachid ndax dafa jàngi woon jaar ci am njàng ci ay jaar-jaar yu xaw a jël waxtu wax dëgg yàlla am ba dellu siwaat ci fan yi fas yéene toog ci réew mi ngir jàngale lem xam muy koo xam ne mooy njëkk a am doctorat ci wàllu taarixul islam fii ci Sénégal xëy na ci présentation bi dañuy yemani foofu moom bu duggee mën na am mu gën cee yaatal waaye dañuy njëkk a jox suñu mbokk Serigne Khadim mu nuyoo rek su ko defee ñu jox si Abdou Khadir mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan wi incha allah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di amaat mbégte meneen ci ànd ak sunu mbokk mi di sëñ Xaadim Jóob ngeen miin ko ci jataay yu muy amal yoo xam ne da cay dajeek ñoo xam ne am na lu leen yàlla xamal ngir ñooña man ca tànk di ca jëriñ ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci réew mi te loolu rek mooy li am solo a jëriñante kenn ku ci nekk la nga xam ne am nga ko ci njëriñ nga di ca jëriñ sa moroom loolu mbir la moo xam ne day tax njëriñ gën a tasaaroo kon nooñ koy wax ahlan wa sahlan di ko dalal moom moo war a dalal waaye nun moom dañ koy dalal tey ndax ci Daaru Furqaan la nekk di ñaan subhanahu wa taala mu dimbale nu ba li taxoon jotaay bi jug wala li tax jotaay bi jug lépp doon loo xam ne njëriñ lay doon sunu borom nangul na ko te barkeel no jërëjëf
jërëjëf Serigne Khadim kon docteur Abdoul Qadir Rachid ñu ngi lay jox nga nuyoo waaye boo nuyoo nga yóbbaale laaj bi ñu lay bëgg a laaj ñu ngi lay laaj Cheikh Abdoul Qadir bu fekkonte ne mën nga ñoo leeral lan mooy programme bi nga xam ne mooy programme bi gën ci jàngum lislaam ngir mën a egg ci njobbaxtal ga ci sa gisin ginnaaw wax dëgg yàlla am jël nga ay at yu xaw a limu def ko ci njàngum lislaam léeg-léeg sax damay faral di tooñ ma ne man de Abdou Khadir jaaxal na moom day daa mel ni daal man ba ma ko xamee ba léegi daal dama koy gis muy dem ak ñëw di jàng rek njàng mi moom kañ lay jeex mu mel ni xaw naa mat léegi mu ëpp ñaar fukki at wala mu jege ko programme bu nit mën a teg ci xale yi jamono ji ngir ñu mën a egg ci résultat bi gën mën a am xam-xamu lislaam bu dëgër loolu ban programme la ginnaaw ba nga nuyoo ba pare. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan sunu jataay bi le di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi ñaari kilifa yi ñu toogal sëriñ Xaadim Diop Sangalkam ak sëriñ Xaadim Ndiaye Rachid di fas yéene itam ànd ak ñoom ci jataay bi mu mel ne sëñ Xaadim laaj nga laaj bu am solo xëy na li may njëkkee mu mel ne xeetu dabaatal lay doon mooy li nga wax ne mën naa am ne ñun ñoo njëkk a am doctorat ci at taarixul islami ci sénégalais yi loolu damaa xamut ba xam bu fekkee ne ci université bi ma jànge muy université bu Médine moom loola moom noonu la fa tëdde sun borom loolu la dogal ci ak mbaaxam mu nekk tawfiixam mën naa am nag yeneen jàngukaay yi nekk ci àdduna bi te fasante ko du ñàkk am na ñoo xam ne mën nañ ko faa am ci ak njëkk ala kulli xaal xam-xam kem niñ ko xamee dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool solo si foo ko takk rek wees na ko boroom xam-xam yu njëkkee nag niñ ko daan defe rek mooy li ñuy wax ne minal mahdi ilal lahdi jàng moom boo demee ba toll ca foofa ngay tàmbalee fan nga yem nag saabu ruux gi waddee rek foofu nga war a yem kon programme la boo xam ne bu gudd la bu yàgg la waaye nag matut di yàggal wala di yàggalu ndax képp koo xam ne yaa ngi ca soobu ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek loola moo la war a xaw a gën a soññiwaat te mooy képp ku soobu ci yoon woo xam ne da nga cay sàkku xam-xam yaa ngi ci yoon woo xam ne yoonu aljanna la man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna bu dee lu jëm ci yoon woo xam ne jàpp nañ ne mooy yoon wi gën a baax ci sàkku xam-xam lañ cay jiital rek mooy aji sàkku ji xam-xam dafa war a njëkkee dimbali ko boroomam subhanahu wa taala ngir li muy sàkku sell ndax ak jaamu yàlla la te bépp jaamu yàlla rek dañ ko war a tabax ci jéema sellal yoon wa saa boo xamee ne yoon wi sell na rek sun borom subhanahu wa taala mën naa def la cay ajuwaat li ngay teg ci fondement bi nekk loo xam ne lu baax lay doon lu mën a am njariñ lay doon li tax ñu war a gën a dimbandikoo borom bi subhanahu wa taala mooy jaam bi saa bu sóobee yoon wi bari na ay gàllankoor yoo xam ne mën na koo gàllankoor léegi nag boo sàkkoo ndimbal ci borom bi subhanahu wa taala mën na laa jàppale ba li nga ko bëggee yàlla mën naa def loola ànd ginnaaw boo xamee ne nag yaa ngay jéem a sellal gi nag mën naa jafe ci njëlbeen kem ni ko borom xam ne daan waxee am na kenn ci ñoom koo xam ne daan wax ne talabna al ilma li gayrillah fa abal ilmu an yakuna illa lillah ci njëlbeen mën naa mel na lu xaw a naqari wala mën naa mel na lu xaw a jafe waaye boo continuer da nga dem ba egg ci dayo boo xam ne da lay wóor ne nag xam-xam mënta amati njëriñ lu dul ne dafa sell ndax bu sellul rek borom bi subhanahu wa taala du ko nangu su loolu jàllee jàpp naa ne la cay teguwaat mooy aji jàng ji sàkku aji jàngale joo xam ne moo koy jàngal maanaam mu wut jàngalekat boo xam ne ku mat a jàngale la loola solo si fi mu nekk mooy lan kooka da na ko mën a tegal programme boo xam ne bu baax lay doon du ko bàyyi muy tañaxul boppam ñu bëree bëri ci ndongo yi tey dañuy tañaxu dañuy jékki-jékki rek indi benn téere jàng te fekk na téere boobu tolloo wut ak seen niveau loolu nag problème lay doon mën nañoo dem ba yàgg ñu xam ne lii àndut ak ñoom ñu daal di wàññi ko waat. wala la ca nekk ci biir téere ba sax am na ci yoo xam ne. war a guñ koo jàng ndax jàngale
dafa nekk méthode boo xam ne bu am solo la kii jàngale bu dongo bi ñëwee bu ko nattoo rek dana war a xam ba xam fan la war a tàmbalee ak moom dañuy wax ne ar rabbaaniyu mooy koo xam ne yurabbi annaasa bi sigaari al ulumi qabla kibaariha mooy koo xam ne dafay yar ndongo yi ci xam-xam yu ndaw yi njëkk xam-xam yu mag yi kon jàpp naa ne bokk na ci programme yi mooy nga wut jàngalekat boo xam ne bu baax la boo xam ne dafa lay teete bu lay teete itam danay saytuwaale programme bi nga xam ne yow moom ngay jàng ba xam mi ngi dox wala doxut ak mu la cay soññi loola jàpp naa ne yoon la woo xam ne wu am solo la loolu lim lay gën a jariñaat yow aji jàng ji mooy nga bañ a yokkat ñu bëree bëri ci ñun ba tey dañuy tàmbali téere te duñ ko eggale loolu itam jàpp naa ne ci awaiqu talab la bokk mooy yi nga xam ne day gàllankoor sàkku xam-xam ab téere boo ko tàmbalee na jeex ab téere boo ko tàmbalee na jeex te itam booy tàmbali itam fexeel ba tàmbalee ca téere yu ndaw ya door a dem ba ca téere yu mag ya kon loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne jàpp nañ ne bu am solo la mooy nga tànn ab jàngalekat boo xam ne bu mat a jàngale la loolu alimaamu Shafii am na ñaari bayit yoo xam ne ñu ngi ko koy askanale muy ñaari bayit yoo xam ne manet naa wax ne manoon naa tënk jataay bi daa wax ne axi lan tanaala al ilma illa bi sittatin sa unbika an tafsiliha bi bayaani zakaun wa ilmun zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun wa sohbatu ustaadin wa tuulu zamani yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam kaay ma xibaar la ay mbir yoo xam ne mënoo am xam-xam lu dul nga jaar ko ci mbir yooyu bokk na ca yem ca tudd mooy zaka mooy aji jàng yi dafa war a yeew dëgg la nag suñ borom mooy joxe xel am na ñoo xam ne bu ñuy door a tàmbali xel mi du neex waaye jàngalekat bi ma doon wax itam te mat a jàngale loolu daf koy sóoraale ci ñi muy jàngal yenn saa yi nit mën nga koy jàngal xel mi naqari waaye doo ko gëdd mën nga koo jaarale yoon woo xam dana dem ba bëgg xam-xam dana dem ba xel mi neex waaye wa xirsun fokk nga am ak xir gi ci sàkku xam-xam mooy daf lay jaral xam-xam moom fokk mu jaral la bu njëkkoon borom xam yu njëkk yi xam-xam da leen a jaraloon lool ñu daan tukki dëkk ak dëkk ñu daan tukki dëkk ak dëkk ngir lan ngir bëgg xam-xam booba loola mi ngi ko ñi ngi ko tàmbalee ci jamono yu njëkk yi mooy as-sahaaba radiyallahu taala anhum xam nañ ne Jaabir ibn Abdillah muy kenn ci ndonga yonente bi sallallahu alayhi wasallam tukki na dëkk ak dëkk jëm ca beneen saxaabi yi ku ñuy wax Abdullah ibn Unais te fekk na benn xadis dong la doon dem di ko laajte kon loolu fokk mu am mooy xirs ak xir démb ci yoon bi may ñëw maa ngi yor benn téere boo xam ne docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko bind di ci nettalee jaar-jaaram maa ngi ca romb loo xam ne dafay gën a soññewaat mu yoo xam ne jamono bi nga xamee ne nekk na ci benn dëkk te waa dëkk ba xam ne am na yenn ci xam-xam yoo xam ne am na ko xam na ko mën na koo jàngale am na ci koo xam ne daf koo jaraloon aw fas la daan war saa bu nekk muy ñëw di jël ci leçon di jël ci docteur Mouhammad ab leçon loolu ak jaral lay wane jaral googu itam bokk na ci leneen loo xam ne firndeelaat dama ko démb maa ngi doon liiraat beneen téere boo xam ne bu ama solo la ku ñuy wax Abdul Qadir ibnu Badran nekkoon benn borom xam bu mag a mag ñu ko daan duppe sax alaamatu Sham ca Dimashq dafa jot benn bataaxel boo xam ne beneen borom xam-xam moo ko laaj man kon dañ doon laajante ñoom dafa dem ba yàgg am masala lëntu ko mu di ko laaj ba na mu sampoo xëy na sax laaj bi taxumaa jóg waaye yitte ji maanaam yónnee bataaxel boo xam ne mi ngi bàyyi ko al madinatul munawara dem ba ca Sham te jàpp naa ne booba lu mu gàtt-gàtt boo yoroon gëleem di dox da nga dox juróomi fan door a egg laaj ba danaa ko tudd rek waaye li ma tax a jóg te mu itteel ma mooy jimmi solos daf ko laaj ne ko jëmm joo xam daa nekk ci àll bi ca baadiye ba yàlla may ko gëleem goo xam ne gëleem gi daa feebar te bëgg na koo rendi amul jumtukaay ba mu ko rende mu yor ak fetal ndax bu ko dóoree dana dagan mu mën a lekk ndawal googa wala déet loolu laaj bu am solo la boo xam ne jaral na borom xam-xam bi mu bind bataaxel yóbbu beneen borom xam boo xam ne ma nga ca Asham xëy na moo ko ëpp xam-xam ci ni mu gisee ngir mu mën ko caa ubbee kon loolu ak yitte la joo xam ne docteur Abdou Khadir xam naa ne waxtu yi mooy tax xam naa li nga bëgg a yaatalee xëy na du ci xaj lool waaye dañuy jox laaj bi Serigne Khadim xëy na bu amee lu mu ciy taaliq mu taaliq ko ci mooy ay commentaire ci wax ji waaye itam ci laaj bi ma laajoon Serigne Abdou Khadir danaa la ci laajaale muy jàng xam-xam jaaree ko ci ay nusuus ak jàng xam-xam jaaree ko ci ay foron lan nga yaakaar ne moo ci gën maanaam tëb rek attaqué dem ci xaddis yi
wala nga dugg ci téere yi nga xam ne dañuy sarx di leeral naan lii mustahab la lii mandub la lii la ba pare soog a dem jàng ci nas yi loolu dama bëgg nga yóbbaale ko. waaye laaj bi nga xam ne moom mooy sa bos mooy lan mooy tàqale diggante al alim wal jaahil ci l'islam. macha allah sëriñ Xaadim. waa kay jërëjëf. noo ngi nuyu docteur Abdul Xaadir noonu laa koy wooyee ndax lu dolleeku la sifa la bu dolleeku sunu borom subhaanahu wa taala moom moo dogal lépp loo xam nit man ca di ca dox mu am ay tolluwaay ñu naan jamono ji mi ngi tolluwaay sàngam bu ko rombee ñu ne jamono ji kan mi ngi tolluwaay sàngam loolu daa bokk ci lii sawarloo ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam xam-xam mooy géej goo xam ne amul fu mu yem bahrun la saaxila lahu sunu borom yàlla subhaanahu wa taala daa wax ne lu waay xam rek am na ku ko tiim wa fawqa kulli di ilmin alim fawqa jooju mu jëfandikoo day wane da ko tiime sax nu metti ndax ca kawam la nekk alayhi salaatu wasalaam sun borom wax na ko ci alxuraan nekkoon na nga wax ne yàlla nga ma dolli xam-xam rabbi zidni ilma te la sakka ci ne ak nubuwa dara féetewu ko kaw ndax ku ñuy soloo moom ngay jële ci yàlla subhaanahu wa taala foofa la soloo yam waaye ànd ak loola nee na ko sa borom yàlla mii kat nga xam ne moo lay sol xam-xam yoo xam ne koy jotli del sàkku ci moom waxtu nekk mu lay dolli kon loolu li muy tekki mooy xam-xam amul yemukaay njariñ lu bari duma ci xaabaabal daf cay nekk ndax boo seetee suñ Xaadim sunu borom yàlla bi mu bindee sunu maam aadama ba àggal lim ko njëkk a defal mooy da koo jàngal wa allama aadama al asmaa kullaha wa allama aadama al asmaa kullaha kon dañ naan lim ko njëkk a defal mooy da koo njëkk a jàngal waaye lim ko njëkk a sant itam mooy mu jàngale ndax ba yàlla xamalee aadama mbooleem yi ñu wooye ay musammayaat lii nii la tudd lii nii la tudd lii nii la tudd nga xam ne bu ñëwee àddina du amuk jaaxle ci xàmmeeg séng ak daqaar ak guyag yooyu du ci am jafe-jafe ndax tur xam ko dafa am solo bu dul loolu da ngay liyaar ak di joxoñ ak di junj loolu beneen coono lay doon mu bokk ci ñeewanteeg suñu borom yàlla mu xamal doomi aadama tur yi bam ko xamalee al asmaa kullaha daa wax malaaka yi ne leen am bi uuni bi asmaai haulaai in kuntum sadiqin ndax boobu mi ngi leen di natt ñu xamal ko ne ko day laa ilma lana illa ma allamtana xamal ko ne ko amul benn xeetu xam-xam bu ñu xam lu may bi nga ñu xamal ñoom malaaka yi wax loolu mu daane aadam yaa aadam am bi uhum jàngal leen aadama moo jàngal malaaka yi foofu moo leen fi jàngal borom bi lim ko sant def na ko ndax nee na falamma amba'ahum bi asma'ihim ba leen aadama xibaaree turi yooya ñu xam xel ne kii moo leen tiim ci buntu xam-xam daat nañ koy nangul kon foofu aadama lam leen tiime du dara lu may xam-xam loolu rek daanaka mën nañ ci la yàlla njëkk a feeñale solos xam-xam diine yàlla ji itam muy téereb alquran bi nga xam ne mooy bi ko téye diine ji téere bee ko téye baat bi ci njëkk a ñëw day wane solos xam-xam ndax aw yoon la wu ñuy jaare ngir am xam-xam muy qiraa iqra bismi rabbika alladi xalaq loolu buñ ci yemoon rek mu day sëkk bu ko defee boo ñëwee nag ci bala maa jëm si ci sa tontu bi wala ci sa laaj bi mooy li teqale diggante ki nga xam ne daa yor xam-xam ak ki nga xam ne
day tañaxu rek amul xam-xam li leen teqale lu bëree bari la li teqale diggante ki nga xam ne boroomu xam-xam la ak ki nga xam ne du boroomu xam-xam lu bari la la ci jiitu mooy tolloowuñ tolloo nag suñ Xaadim ak yam bokkut ñaar mën nañoo yam ci nangam man ak yow ñoo yam di sénégalais man ak yow ñoo yam di ay sénégalais amul loo ma ci ëppalee man tam amul lu ma la ci ëppalee waaye nag tolloo defuñu ko mën nañoo bañ a tolloo moo tax ñaar ñi nga xam ne si kii day nit kii di nit ñoo tolloo ci nite waaye nag yemuñu ci ay am ñoo yam di nit laa bëgg a wax waaye tolloowuñ ci li leen yàlla jox kii yàlla jox xam-xam ku ne xam ne sunu borom yàlla subhanahu wa taala nee na ki ma jox xam-xam maa koy yëkkati yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat kon ñoom ñaar mën nañoo yam di ay nit waaye dañu tolloo parce que ki njëkkati moom mooy toujours mooy amul sax sik sàkk te ku yàlla yëkkati moom laa sakk ten yaay tiim ñëpp borom bi kon nee na man maa yëkkati ñi nga xam ne ñoo yore xam-xam beneen bi itam mooy yàlla moo laaj mu ne waaw ndax ñi xam mën nañoo yem ak ñi xamut hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun foofu boo seetloo dañoo dagg li nga xam ne moo nekk mutaallaqu yaalamuuna ndax ñi nga xam ne si xam nañ waxut nangam danañ ndax ñi xam rek mën nañoo yem ak ñi xamut su ko defee loolu dañ ko bàyyi mu yaatu mooy ñi xam luñ mën a xam mënuñoo yem ak ñi ko xamut même ba ci xaj bi rëbb sax mënta yem ak xaj bi xamul nu ñu rëbbee ba ci xaj bi xam ni ñu rëbbee sax borom bi daa maye ñu lekk la nga xam da ko rëbb ndax soo ne woon xaj bi jax dem trop te fekk moom wax dëgg yàlla xamut boo xam yow lay nappal yow lay jàppal wala moom boo xam lay jàppal yow doo mën a xam yow lay jàppal wala déet waaye bu dee tuallimunahunna mimma allamakumullah kooku mu da nga xam ne yow lay jàppal da koy ŋànk indil la ko kon foofu sax gis nga xaj bi nga xam ne mala la sax bi amee xam-xam bu nekk ci moom boo xam ne ñu ko koo jàngal sax lam rëbb day daal di wuteeg beneen xaj bi nga xam ne si moom xamul dara kon foofu ak wuute gu méttee métti daan na fi am ki xam tey jii ci misaal ni ñuy dawale ak roplaan mënta yem ak yow mii nga xam ne mu wax dëgg yàlla xamoo nuñ koy dawale oto bi ki xam niñ koy dawale mënta yem ak kii nga xam ne xamu ko bâtiment bi ki xam niñ koy tabaxee ak li ci war a aju yëpp mënta yem ak kii nga xam ne xamu ko courant bi ki ko xam ndax borom bi daa dëgg al maalum da koo dëgg da ne hal yastawi alladina yaalamuuna ndax ñi xam mën nañoo yem ak ñi xamut ba ni ngay accès ci ñi xam diine yàlla ji mënuñu yem ak ñi ko xamut ci lépp nag ci lépp loolu ci lépp la man damay seetlu suñu Xaadim léeg-léeg nga dem ci ab rob sax fekk koo xam ne moom yàlla daa dugal mu am a xër rek ndeysaan nga xam ne moom moo jël engagement fas yéene dugal néew bi ci biir bàmmeel bi waaye léeg-léeg boo ko laajoon jamono ji ngay dugal néew bi ci biir bàmmeel bi loo war a wax sax du ko man du ko xam dafay laaj xam-xam am na lu mu la lépp lu mu doon rek suñu Xaadim si ci diine yàlla ji lépp lu mën doon daa laaj xam-xam moo tax boo demee ci téere bi nga xam ne ñu bari moom lañu njëkk a jàng muy Laxdari day wax ne jëf dara laataa nga koy xam loolu daa bokk ci li nga xam ne mu kallaf waru koo def bu kallaf mu nekk balaa jëf dara daa war a xam lan lay li muy jëf lan la kon teqale am na foofu ci seen wàllu tolluwaay ci seen wàllu suluk itam ak seen wàllu amal du bokk ni ñuy sóoboo ni ñuy jëfee déedéet ndax kii di jëfe ci xam-xam ki nga xam li muy def ci xam-xam la koy teg buy jàpp ci xam-xam lay tegu buy julli ci xam-xam lay tegu ba di bu jullee néew ci xam-xam lay tegu même bu dee sang néew ci xam-xam lay tegu bu ko la ki nga xam ne moom li muy jëf àndut ak xam-xam moo tax foofu wute nañ fi ñoom ñaar ci wàllu jëf beneen ba ca dox topp mooy xasiya gi nga xam ne xam-xam da koy jural doomu aadama borom bi ne innama yaxsha allah min ibadil ulama loolu ki nga xam ne amut xam-xam loolu du ko mën a am day wax ta fekk li muy wax teguwut ci xam-xam day jaamu yàlla ci kaw ak réer dégg nga du ko teg ci xam-xam li muy yàq sax mooy gën a bari li muy defar moom mi nga xam ne amul xam-xam daanaka la ci gën a bari ay sentiment lay topp ak ay bëgg-bëgg ak defe naa jortu naa nii laa ko jàppee yooyu yet li dox moo tax yàlla foog nga xam-xam ba léeg-léeg naan waaw yéen hal indakum min ilmin fa tuxrijuhu lana
ndax li ngeen di wax ni am ngeen ci xam-xam boo xam ne ngeen ko mën a génne teg ko ci taabal ji ne mi ngi nii ba yàgg mu ne in tattabi'una illa zan yéen ay jot rek ngeen di topp wa in antum illa taxrusuun boo xoolee ñële nga xam ne itam borom bi nee na dañuy araamal lii di araamal laa mu ne leen waaw yéen nabbi'uni bi ilmin in kuntum saadiqin nabbi'uni bi ilmin yàlla buy nettali dara sax lu muy wax dinaan fala naqussanna alayhim bi ilmin il faut xam-xam am ci. man mënu ñàkk. macha allah sëñ Xaadim xam naa su ko defee kon ci fi may jeexale rek. mooy ñoom ci seen njëriñ ci wàllu mujtama bi ñuy dund sax du bokk. société bi. société bi ñuy dund. boroom xam-xam bi ak leer la ci société bi mu nekk. waaw day defar. day gindee. day dajale waaye du teqale. bu dee jaahil bi nag mën naa nekk sax sabab ci fitna. waaw moom de moom. ab jaahil. mën naa taal réew mi léegi. te du yëg na taal na. du ko yëg sax. ndax li gën a metti mooy. lii sëñ Mbàkke bu soo ko daan wax naan jaahil buur la. jaahil buur la. yëgalul yaramam dara. mën naa taal réew mi lépp du ko yëg. te jaahil bi ci gën a bon mooy jahlul murakkab. nga xam ne wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu dul jahli fi asri dalali wa ma fudi wa ida tazanna fi lwihaadi bi annahu fawqa almasaadi fataaka jiddu murahadi borom daal ya nee na nit day réer ba noppi réere ne daa réer day nekk ci aw xur defe ne ci tund la nekk neen loolu mooy ak ndoppooral jiddu murahadi mooy ak ndoppooral mooy foofa la fa la ndof yem moom te loolu dafa yaatu loolu dafa yaatu loolu bëri ci réew mi jazakumullahu xayran Serigne Khadim kon mbokk yi yéen a ngi doon seetaan seen émission Ngombalaan ñu dem seetaane extrait bi nga xam ne mooy bi docteur Abdou Khadir Rachid ñibbisee ci réew mi ndeysaan muy jotaay bu am solo muy jotaay bu sagu itam sagal mbooleem ñi nga xam ne bokk na ak ñoom leer gi sëñ Khadim doon wax léegi da nga yëg ne koo xam ne def nga ci àll bi luy bëgg a mat 20 fukki at di jàng xam-xam xëy benn bis rek jël say bagage war a dellu siwaat ci sam réew boo ñëwee say mbokk ak ñëpp wax dëgg yàlla am dana njëkk ab sakk ndax xam-xam leer la kon mbokk yi ñu seetaan extrait boobu. salaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokk yi ñu ngi fii ci aéroport Blaise Diagne fas yéene dalal suñu mbokk Serigne Abdou Khadir Ndiaye Rachid tey di 18 décembre 2025 dëppoog 27 ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaada thaniya ñu am mbégte lool nag ànd ceeg suñu mbokk yi Serigne Ndiaye ngi fi Abo Niass Baye Jibi Sène ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid délégation bi nga xam ne moo ko waroon a gàttandu si sax waroon naa ëpp lii waaye xëy na ni aéroport bi tëddee moo ko waral ñu am mbégte lool dalal koo xam ne wax dëgg yàlla am dundam gi yëpp daf koo sacrifié woon ngir jàngi xam-xam jël waxtoom ak léppam def ko ci xam-xam ci ay at yu yàgg-yàgg ba tey jii mu ñëw indiwaale ay diplôme am fas yéene dellusiwaat ci réew mi ku mel noonu nag yeyoo nañu sargal ko yeyoo ñu tatagal ko yeyoo nañu gàttandu ko ndax bari na ñoo xam ne dañuy defi ji leneen moo xam dañuy bëre wala dañuy football wala lu mën di doon buñ ñëwee fii dañ leen di gàttandu télévision yeeg ñëpp ñëw jël leen ñu wane ko kon koo xam ne xam-xamub lislaam moo ko yitteel ba mu jaral ko lu toll nii kooku jaadu na ñu dalal ko gàttandu ko jox ko yitte kon duñu guddal ci wax ji waaye dañuy jox Serigne Abdou Khadir Ndiaye Rachid mu nuyoo rek nuyoo bu tënku waaye ñu yóbbaaleel ko ab laaj boo xam ne dañu koy laaj diggante bi nga fi jógee woon di dem ci réewum mamlakatul arabiyatu saudiya di jàng ji ak tey bi nga dellu see loo yëg bismillah sax bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi sant borom bu màgg bi subhanahu wa taala di wax alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoom laa fekk ñëpp di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ mooy sëriñ bu Khadim Ndiaye Rachid waaye itam di toftal ci nuyoo bi sëriñ Seen mi ñu fi fekk itam Baye Jibi Seen waaye itam sëriñ Khadim Sangal Sam suñu Khadim Diop sëriñ Ndiaye ak sëriñ Abo Niass ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ci andi jàmm yi lan ci wóolare yi lan tey ji dañoo ñëw xam naa sax yaakaaruñu woon ne danañ fi fekk jotaay bu mel nii waaye ñu bëgg ñoo teral xam naa rek ak bëgg ñoo sagal ñu bëgg a waxtaane rek lenn lu jëm ci ay yëg-yëg yoo xam ne yëg nañ ko ginnaaw bi ñu tumurankee nekk ci réew yi l'islam yi di sàkku xam-xam ba dellu siwaat tey jii yëg-yëg bi nag moom mooy yëg-yëgu sant yàlla rek yëg-yëgu
bànneexu xam-xam boo wuti woon ndax su fekkee da ngaa génn nga ne da ngay sàkku ci xam-xam suñu borom subhaanahu wa taala yombalal la loolee nga doon sàkku ji nga dem ba yàlla def nga jot nga dellusiwaat loola wax dëgg yàlla doy na sant kon yëg-yëg bi mooy yëg-yëgu sant borom bi subhaanahu wa taala delloo ko njukkal moom mi nga xam ne moo ñu jàppale bi ñu tàmbale bi ñu egsee loolu lépp kon ak cant la ko wax dañ ko koy beral waaye itam am na beneen cant koo xam ne itam danañ ko beral ñu koy jur sëriñ Mouhamadou Rachid rahmatullahi alayhi moom itam wax dëgg yàlla ba ñuy tàmbali ba fii mu ñu toll ni manees naa wax ne moo ñu doon teete dëgg la wan nañu ginnaaw waaye nag ñu ngi doon wéy di jéem a continuer ngir jéem a egg fi nga xam ne lañ bëgg egg ci xam-xam waaye itam duñ fàtte mukk sëriñ Xaadim Njaay Rachid yaakaar naa ne man bu fekkee doon naa dara rek luñ mën a wax ne am na lu mu xam ginnaaw yàlla ci moom la ko yàlla jaarale ndax téere yi xam-xam yu njëkk yi ba ma koy door ci moom mi laa ko doore woon ca gànnaar ga ca réew Mauritanie kon bu yàlla dogalee ma ñëw ba egsiwaat fii tey loolu dama koy santewaat yàlla waaye dama koy sant alhamdulilah lépp daf cee jàpp alhamdulilah xëy na sax du nekk dana ko bëgg waaye waaw foofu laa cay mën a alhamdulilah dama koy mottalee ak ñaan ak alhamdulilah xëy cant jërëjëf bu dee di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoom laa fekk ñëpp wax dëgg yàlla jërëjëf Serigne Ndiaye mi sama wóolare la ñoo bokkoon nekk fële ca Mauritanie doon sax xam-xam ci jamono ba mettee lool kon bu yàlla dogalee ñu egsi fii tey ci buntu xam-xam loolu dañ koy santawaat yàlla subhanahu wa taala kon yëg-yëg bi daal mooy yëg-yëgu bànneexu xam-xam alhamdulilah bon alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah jërëjëf sëñ Abdou Khadir jërëjëf kon sëriñ Khadim yow itam buñ la doon laaj tey ginnaaw yow daanaka yaay magam waaye taxawaayu waajur nga taxaw ci wetam tey waajuram bu fekkonte ne mi ngi dund loo yaakaar ne moom lay yëg ak li ko xam-xam jaraloon waa kay jërëjëf sëñ Xaadim xanaa li ñuy njëkk a def rek mooy ñaanal ko yàlla mu muurloo ko wolof da lay wax ne la yàlla nga ko muurloo xam-xamu lislaam ku ko yàlla sa borom jox soo ko muurloo tiyaaba ju réeree mën a caa juddoo ndax diine yi lislaam ji dafa soxla ay boroomi xam-xam yàlla daa wax ci alxuraan ne yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat yàlla day yëkkati ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye ñi am xam-xam itam yàlla da leen di yëkkati yàlla nag mooy yëkkati ndax faa'il ji mooy allah yarfa illah ku yàlla yëkkati nag daa jaadu ci ñun ñi nga xam ne ay jaam lañ ñu jéem suñ kem kàttan ngir jéem a sargal kooka ak jéem koo tatagal sunu waajur rahmatullahi alayhi sunu sëñ Modou Racine bu ko fi fekkoon jàpp naa ne la muy njëkk a def mooy woote ndax noonu la daan def buñ mosaani jóge gànnaar li muy njëkk a def mooy jël téléphone bi balaa tëdd mbooleem am di jàmm yëpp mu woo leen ne leen ah xale yi day fanaan si nañ day mel ne dañoo jóge woon Italie demoon doon wuti xaalis wala ñu jógee France doon wuti xaalis wala ñu jógee Amérique doon wuti xaalis ni muy yëglee day mel ne ñii nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey di ay njabootam ñoom la gën a fonk su xëyee sax la mu njëkk a def mooy sañ asgay ma ca daral ga lay woo ne ko ah damaa soxla ab gàtt ndax gone yi dañoo fanaan si noonu la ko daan defee sëriñ mi am na lu mu ci xam moom mi itam am lu mu ci xam kër gi daraan soppeeku ngir ne ñun dañoo jàngi ba ñëw loolu nag la muy tekki mooy ku sonnoon ci xam-xam la maa ngi fàttaliku gént goo xam ne bi mu génne àddina dama koo gént te jàpp naa ne gént ga ruya xaq la mooy dama koo gént mu toog ma ne ko la nga yéene woon ci man day yàlla da koo mujj dogal ci Abdou Khadir ronkoñ yi daal di génn ndax moom daa yéene woon ma génn dem jàngi képp kum xam rek daanaka mu jàpp ne bu ko waxee loola dana ca jàpp def na loolu waaye far yàlla dogalut génn gi ba moom mii suñu borom yàlla dogal ci moom li mu dogal mu dem a dem ba nga xam ne mën naa ne moomu sut ci wàllu xam-xam donte noo ko doon jàngal waaye loola ak cant la bàyyi day bëgg doom raw ko waaye sëriñ bépp boo xam ne am nga sellal itam da ngay bëgg sa ka ngay jàngal féete la kaw la ko yàlla jox foofa ci wàllu xam-xam am na lu bari lu mu ca jàngale loo xam ne tey nit ñaa ngi koy jëriñoo alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi ci biir internet bi nit ñaa ngi koy jëriñoo mi ngi ci yeneen jumtukaay yi sax nit ñaa ngi koy jëriñoo loola nag ak sant yàlla la subhanahu wa taala di ñaan yàlla waajuram fa mu nekk suñu borom gën koo yëkkati yokk ko yërmande lii may wax nag maa ngi ko wax ci turu mboolem ñi nga xam ne si maa ngi ñoom ñoo bokk benn baay xam naa ne benn yëg-yëg bi lañ ci am sagal na mboolem koo xam ne moom ñoo bokk benn askan ndax bu ñuy jàng kat fii lañ mën a yem ci njàng
nga jàng ba àgg foofa ñu ne am nga doctorat ñibbisi laa sàkk ci ne ci biir lislaam loolu ab daraja bu rëy a rëy la kon yàlla na ko yàlla sa borom def mu barkeel xam-xam yi barkeel mbooloo mu bëri mën caa jëriñu ay ajyaal yoo xam ne si dañuy ñëw di jëriñ ci xam-xam boobu te yàlla boole ñu ko ñun ñëpp noo ngi ñaan yàlla mu defal nu tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullah amin kon mbokk yi li extrait la buñ jëlee woon ak yéen ci aéroport bi di santaat Serigne Cheikh Ndiaye Rachid moom itam wax dëgg yàlla mooy taawu sëñ Modou Ndiaye Rachid kon bu ñu ko santee sant nañu mbooleem njabootu sëñ Modou Rachid gi waaye di sant soxna Ndioba Gaye mi nga xam ne mooy yaayam di leen wax ne mën ngeen a continuer di seetaan seen émission Ngombalaan incha allahu taala li ci des danañ ko eggale ci émission bi kon ñu santaat Baye Jibi Seen mi nga xam ne moom lañ àndal itam xëy na bu fekkee am na kàddu yu gàtt yu mu ci mën a dolli rek mu dolli ko ci incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw alhamdulilah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak a tatagal suñu rakk ci li ko yàlla defal nga xam ne képp koo xam ne am nga yëg-yëg xam way jur goo xam ne xam-xam rek moo doon bëgg-bëggam mu am ko def ko yéene ginnaaw bu mu génnee àddina ay ñi ko wuutu ginnaawam dëggal loolu doxal ko ba yàlla egg tey mu egg ci fi nga xam ne jàpp nañu ci xam-xamu jàng foofu la mën a yem kon loolu doy na sant yàlla. kon may laaj si Abdou Khadir léegi yow comme yàlla dogal na dem nga ba ñëw fekk nga fi Sénégal bi nga fi bàyyi woon fekk nga fi say bokk fekk nga fi ay xale yu ndaw yoo xam ne nii jànguñu amuñu xam-xam wala bokk soriwuñu ci xam-xam lan mooy sa mébét kon tey ci ñooñu loolu lay sama laaj. alhamdulilah ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di dellu di nuyuwaat Sëriñ Jibril laaj ba am sama la laaj mooy dañoo demoon jàngi ba ñëw lan lañu yéene ci liñ jànge woon jàpp naa ne ëpp solo ci koo xam ne jàng na mooy bu ñëwee mu jéem a tasaare xam-xam ba mu jànge woon jéem ko bokk ak mbokk ay jullitam ndax la sàkkati ne Sénégal gi ñu nekk réew la moo xam ne soxla nañ xam-xam lool booy diglu ñi nga xam ne ñi ngi jéem a ittewoo xam-xam yenn saa yi nga jot ci ay kàddu yoo xam ne daf lay soññiwaat dina xamal ne ndekete ñu bëree bëri ci waxambaane yi dañoo mar xam-xam comme nag mar woowu am na fi nag yàlla def na ñu dem taataani woon dëgg la lépp xamuñu ko am na lu ñu yàlla xamal noonu la ñu xamal ak néew de incha allahu taala li ñu bëgg te yéene ko te di ci ñaan borom subhanahu wa taala fas yéene cee dox mooy jéem koo tasaare ba xam-xam bi yaatu lool yaakaar naa ne sëñ Xaadim am na daara joo xam ne daara xam-xam la joo xam ne sas na ko daara jooju incha allahu taala bu yàlla defee ba ñu indi ko bu soobee suñu borom foofu lañ bëgg a samp suñu jéego fas yéene tasaare xam-xam bi di ñaan borom bi nangul ñu ko incha allah ñu ko fi jàppale. ok jazakumullahu xayran jërëjëf kon mbokk yi loolu moo doonoon extrait bi ñu leen jëlalee woon fii ci aéroport bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu ko ñu ngi sant mbokk yëpp jazakumullahu xayran wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. baax li ci des dañ ko c'est docteur Cheikh Abdou Khadir kon ñu dellu si waat ci laaj bi di la laaj bu fekkente ne da nga doon dénk ñi nga xam ne ay ndaw lañ te bëgg sàkku xam-xam ban dénkaan ngay jëmale ci ñoom. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ndaw li nga xam ne dafa jóg di sàkku xam-xam am na ay ndénkaan yu bari yoo xam ne yuñ ko mën a dénk la ndénkaan yooyu nag jàpp naa ne ba ca jiitu mooy mu xam ne yoon wi nekkut kem niñ koy faral di waxe naan mafrushun bil wurud nekkut ne da ngay ñëw rek di dem doo am benn gàllankoor booy soobu rek gàllankoor yaa ngi sa kanam léegi nag jàpp naa ne nga muñ ba mën a dog yoon wa dëggantaan wéy ca loola mooy ndénkaan bu njëkk te mooy muñ alal mashaq borom xam yu njëkkee dañ daan muñ nit daana xëy sax du am lu mu jëfandikoo waaye xam-xam jaral ko ak bañ a yàkkamti waaw xam-xam moom jàpp naa ne soo ko yàkkamtee mën naa am nga am ca dara waaye boo ko amee mën naa bañ a ñor ndax ab togg la laaj togg mi nag yaakaar naa jigéen ñi togg danañ ko xam
képp ku ca yàkkamti sab togg mën nga koo yàkk te fekk ne du ñor lool léegi nag kon fokk nga def at ta'anni te mooy nga def ndànk gi mooy ngay def ndànk ci li ngay jàng maanaam bul yàkkamte borom yi njëkkee dañ daan wax ne sax boole ñaari fànn di ko jàng sax baaxut buñ demoon ca gànnaar gee nga xam ne fa la njëkkoon a jaar am na aw bayit woo xam ne ñu bëri ca ñoom mokkal nañ ko dañuy wax naan wa fi taraadu fi l ulumi l manu ja in taw amaani stabaqa lan yaxruja taraaduful ulum mooy boole ay xam-xam al manu ja mooy tere nañ ko ñu misaale ko ñaari xale yoo xam ne seen wayjur daf leen a bëgg a indi daf leen a bëgg a imbi ñu bëgg a ñëwandoo te fekk ay seex lañ ndax danañ mën a bokk génnandoo loolu mënta nekk in taw amaani stabaqa lan yaxruja foog kenn génn ba pare mooy xam-xam itam foog nga jox benn fànn itte ba pare togg ko ba mu ñor nga door a tuxu jëm ci beneen fànn kon loolu bokk na ca njëriñ la waaye bokk na ca ndénkaan yi nga xam ne jàpp naa ne lu mat a ndénkaane la mooy kii jàng di jéem a mokkal loolu ma xam naa ñi faral di ànd ak man may nafarante ak ñoom dana boy seen nopp mooy damaa jàpp ne xam-xam mooy mokkal lépp luñ jàng te mokkaluñ ko rek dëgg la mën naa doon xam-xam waaye dana des xam-xam cib dënd lay nekk buñ demee ci alquranul karim bi muy melal alquran daa wax ne ay aaye la yoo xam ne yu leer nañ ñi la mu def ko fii suduri aywa ci dëndi borom xam-xam yi la def xam-xam yi moo tax ñu daan sax léebantu di wax naan ñun suñ xeet bii xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana jiiluha fii suduriha bu dee injil yu njëkk ya ak téere yu njëkk yi ñoom dañ leen ko daan sàmmuloo bi mastuhfizu min kitaabillah waaye bu dee ñun sunu xeet moom dañuy mokkal googa nag njariñ la lool ci ngay mën a teewlu li ngay wax soo mokkalee ci ngay gën a mën a teewlu xam-xam ci la sa xam-xam di gën a yaatu alimaamu rahabi doon na wax lu mel noona fahfaz fa kullu xaafizin imam mokkalal képp ku mokkal rek imaam nga ñi faral di wax ne alxaafizu xujjatun ala man lam yaxfaz ku mokkal aw lay doon ci ku mokkalut yenn saay ñun ñaar ñu fekkee dara ñu dem ba war koo nettaliwaat ka ko mokkaloon moo cay gañe am na ci koo xam day fàtte waaye ka mokkaloon mooy nekk ka nga xam ne mooy gañe kon li ma bëgg a tënk foofu rek mooy aji jàng ji nay itte woo mokkal lépp lum jàng lu mu mën a doon moo xam téere buñ bind ci aw way la wala téere buñ wesar na nekk loo xam ne day itte woo mokkal ga te itam bu mu yem ci takk maanaam na mokkal yax bi mokkal googa nag ñu bëree bëri tey dañ naan la man damay gaaw a mokkal waaye day gaaw a rëcc jàpp naa ne loolu moom feebar la boo xam ne saafara su yomb la mooy li ngay jàng bi nga koy mokkal gi na nga ko jox ab dayo bu ndaw maanaam bul ñëw rek saa njaafu di jàng ay bayit masalan nga ne tey fukki bayit laa bëgg a mokkal dëgg la mën nga ko gaaw mokkal waaye lu tax mënoo woon a jël ñetti bayit am na ci benn borom xam boo xam ne ma nga fële ci Arabie Saoudi bis bu set benn bayit lay mokkal bis bu set te boobaak léegi yaakaar naa lim ci mokkal ciy bayit kenn xamul nu mu doon nga xam ne buy dem dawal atoog buy nekk ca yoon waak lépp bayit boobu rek lay baamu kon jàpp naa ne def ndànk ci li ngay mokkal tuutal ko waaye boo ko tuutalee ba pare itam ngay bëri loo koy baamu di ko baamu lu bëree ak borom aji way ja waxoon na ne yow mi nga xam ne yow yaay sama xarit kaay ma dénk la xaliliya laa taksal bul tayel mukk wala tuhmili darsa bul neenal di sàkku xam-xam wala tuati tawan fi batalatiha nafsa bul topp sa bakkan di ko jox la mu bëgg ci di ko wuyu ci ak tayel waaye lam ca teg moo ci ëpp solo mooy wala tatruki takraara fi ma xafiztahu lépp loo mokkal bul bàyyi di ko baamu ndax lan mu teg ci leneen loo xam ne mooy résultat bi wa man taraka takraara laa budda ay yansa képp koo xam ne bàyyi na di baamu rek fokk da nga fàtt macha allah Cheikh Abdou Khadir docteur kon jazakumullahu xayran dénkaan loolu am na solo bu ñu dellu si waatee ci sëriñ Xaadim rek dañuy ñëwaat ci moom ci laaj bi bi nga xam ne mooy sëriñ Xaadim daraja di am xam-xam am ak yitte di nga xam ne xam-xam am na ko ci lislaam nu mu toll. waaw loolu de sëriñ Xaadim yàlla rek laay wax ne moo xam nu mu toll. lees ci mën a xam nag moom
mi ngi ci biir alquran mi ngi itam ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdou Khadir junj na benn xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa wax ne képp ku sóobu yoon woo xam ne yoonu xam-xam la kooku nañ xam ne sóobu na yoonu àjjana kon ndekete yoonu àjjana yoonu xam-xam la yoonu àjjana du yoonu réer yoon la woo xam ne lépp xam-xam ci la tegu sunu borom subhanahu wa taala ngir feeñal rëyaayu xam-xam tax na mën naa ne lépp loo xam ne dañ koo xare wala ñu yatte ko ci baatu xam-xam rek yàlla yor na tur woowu aalimul ghaybi wa shahada al alim wa huwa al alimul hakim ba ca allaam innaka anta allaamul ghuyub kon lépp loo xam ne dafa xare ci baatub ilmu rek boo demee ci alima da ngay fekk ne sunu borom dañ naan alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum soo ne yaalamu qad yaalamu allahu almuawiqina minkum walqailina li ixwanihim ba ci al ilmu sax aw melo la ci moom sunu borom subhanahu wa taala man nga koo melal ci ne yàlla de du ilmin borom xam-xam la ni nga mën a wax ne du rahmatin borom yërmande la loolu li muy tekki mooy baat bi ci boppam baat bu sell la boo xam ne lépp lu ci bàyyi ko rek yàlla mela woon na noonu boo demoon nag ci baat bi mu jàkkaarool muy jaxlu day nekk ab gàkk ci nit sax même bu nekkoon jaaxil la sax du bëgg ko wax du bëgg ko da ngaa réer boo ko waxoon nit donte daa réer moom du ko neex aw xas la ci moom te itam aw melo la woo xam ne du melaw tagg sifatu zammin la buñ ne diw jaahil la rek li muy tekki mooy loolu kooku xas nañ ko day daal di xeebu moom da koy daal di yëg kon sëñ Xaadim darajay xam-xam dara ju kawe la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax bis daan ne ndax kenn ci yéen bëggut a dugg ci xur wi ñuy wax al aqiq wala butxaan buy ñëw mu indaale ñaari gëléem yoo xam ne seen jegeñ ya daa rëy lool te du ko amee ci bakkaar du ko amee ci dagg ak bokk ñu ne ko loolu de ñun ñëpp ko bëgg mu ne kenn ci yéen dem ci jàkka ji fayataallama la wax mu dem xam lu fa ñaari laaya nga xam ne mën na koo mokkal waaye day xamaale lim làmboo loolu moo gën ci moom ñaari gëléem mu dem fa wut fa ñetti laaya yum xamlu moo gën ci moom ñetti gëléem fa min aadaadihinna min al ibil nga xam ne lépp luy gànjaru ko àddina rek am xam-xam moo ko gën a rëy moo ko gën a yaatu masha Allah bu ñu xooloon ci misaal ci biir alxuraan ñu xool maam Yuusuf bam ne nañ ma jox xazaa'in al ard lan la layele loola bi mu ne ij'alni ala xazaa'in al ard da ko layele ne inni xafizun alim du rek dama di yonent tax maanaam may laaj lu jëm ci wàllu économique bu réew mi ñu jox ma ko dénk ma ko déedéet dama am xam-xam ci fànn googu ñaar mooy dama ko mën a wattu mooy alal ji ba noppi itam am naa ci xam-xam inni xafizun alim boo demoon ci Yuusuf alayhi salaatu wassalaam ba tey ci biir ndungu siin ba mu fa nekkee muy kaso ba ba mu firee gént ka ba àggal daa wax ne dalikuma mimma allamani rabbi lii ma leen tekkil ni daa bokk ci li ma yàlla xamal mimma allamani baatub ilmu la jëfandikoo boo jëloon ko mel ne Moussa alayhi salaatu wasalaam pëstéefub ne mu wuti xam-xam en tant que koo xam ne ab yonante nga wax dëgg yàlla dañ naan ak yonante foofa ku fa àgg dañ naan wax dëgg yàlla waru woon di wuti waat xam-xam mais xadis bi ñëw ci sel Buxaari mooy Moussa dem na ba am mbooloo sax waaye teewul mu bàyyi ko fa dem sàkku ji xam-xam coono bu métti la ca daj xiif na ca mar na ca waaye ba mu ñëwee itam teggin yu mat sëkk la àndee ka nga xam ne moo la doon xam-xam nangoo doon ab donga nangoo wàcce boppam hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda lam laaj lépp sart yañ ko sartal yëpp mu fas yéene koo jëfandikoo sëñ Xaadim xam naa waxtu wi moo ñu xaw a xoj waaye waxtaan wi moom doyaluñ ci xam naa dañuy dellu si waat ci sëñ Abdou Khadir rek ba koo laaj moom Cheikh docteur Abdou Khadir tey lan mooy sa programme ginnaaw dellu si waat nga ci réew mi ngir tasaare xam-xam
luy sa programme ngir mën a tasaare xam-xam ba nit ñi mën cee jëriñu. alhamdulilahi rabbil alamin programme bi de jàpp naa ne mooy ñëw toog képp koo xam ne ñëw nga li ñu yàlla xamal ñu bokk ko ak yow ñu jéem la caa xamal suñ kem kàttan loolu nag am na ñaari yoon bu njëkk bi nag jàpp naa ne mën naa bañ a organiser wu lool te mooy man ngaa bañ a amagun bërëb boo xam ne jàpp nga ne bërëb bu ñu jagleel loolu dong la maanaam kenn ku nekk bu ñëwee fu mu la fekk mën nga koo jàngal loolu kon yoon la wax ne organiser gut lool waaye nag noo ngi am yaakaar ne bu suñ borom jàppee am na bërëb boo xam ne Serigne Khadim Ndiaye mii nga doon waxal léegi mi ngi ko bëgg a sos nekk bërëb boo xam ne spécial pour sàkku xam-xam la waaye ngir jàppale doomi jullit ñi rawatina ñi nga xam ne suñ borom def na ci seeni dënd alxuraan ba pare nga xam ne kon ñoom laytaayu xam-xam am nañ ko leen rek moo leen bëgg a dese mooy ñu teg ca xam-xami sariya yi ndax yooyu moom mooy gunge alxuraan ji nga mokkal am na bërëb boo xam ne ñi nga ca nekk di ko bëgg a tabax te yaakaar naa itam tabax ba ma ngay sori incha allah bërëb boobu saa bu noppeeg jàmm la ñu am yéene tey ñaan suñu borom mu jàppale ñu ca mooy ñu toog foofa fas yéene faa jàngal doomi jullit ñi. alhamdulilah bërëb boobu sax ci la ñuy taxaw tuuti muy li nga xam ne man dama koy tuddee Baadiya Serigne Modou Rachid ndax noonu lañ ko tuddee tur woowu la yenu xalaat bi mi ngi sosoo woon ci naka la ñuy def ba xale yi nga xam ne dañuy jógee ci réew mi di dem Mauritanie di jàng ji ñu tabaxal leen benn bii boo xam ne créer leen benn environnement boo xam ne la ñuy soxla foofa dana fa am muy foo xam ne dina nekk jawwi xam-xam nga xam ne xale bi bu fa duggee rek dana yëg ne fii jawwi xam-xam la kon ginnaaw yàlla dogal na yow nga dellu si sam xel nekk ci toog ngir fas fa yéene jàngale xam-xam te yàlla na ci yàlla def barke te am nañ yaakaar ci ne boo fa toogee yàlla dana fa wàcce barke ndax barab bi xalaat bi wax dëgg yàlla am ci xalaat yu rafet la sosoo te mi ngi sori tamit ñu xalaatoon ne mbokk yëpp war nañoo yëg ne barab bii di Baadiya Serigne Modou Rachid war nañoo mën a fexe ba nit ñi yëg ne am na koo xam ne jàngi woon na dellu si parce que yéene toog programme bii nga xam ne mooy programme xam-xam bu dëgër muy majalis ku fa ñëw fekk ko fa mu mën la koo jàngal te programme boobu yaakaar naa ne ku ci jaare la ngay wuti ji Mauritanie war ngaa mën a am boo fa amuti 100% da nga ko jege incha allahu taala kon bu ñuy dellu seeti Serigne Khadim xëy na moom du ñàkk lu mu commentaire ci barab boobu waaye itam mu tëjee rek li nga xam ne mooy lan mooy tàqale diggante njàngum démb ak njàngum tey su ko defee ñu mën a tëj émission bi yëkkati jotaay bi incha allah. waaw kay jërëjëf balaa may dugg ci loolu barab bi sëñ Abdou Khadir di wax ma yokk ci ak leeral barab la boo xam ne ñi nga xam ne dañuy topp jotaayi tafsir yi yaakaar naa xam nañ ko ndax wax dëgg yàlla réew mi ay nit ñu bëgg lu baax dañ fay nekk maa ngi fàttali ko rek koo xam ne man ba léegi xaw ma jëmm ji waaye moom da nga naan kii de bu amoon ay milliards defe naa ne barab ba benn fan lay am ndax moom li mu sosoo mooy bis bu set dana dugalub téeméer ba ma ko xamee ba léegi macha allah Ibrahima mooy aw turam Ibrahima xaw ma ne ku mu doon waaye moom bis bu set ab téeméeram dana dugg moom koo xam ne nag wax da ngaa sosoo bis set nga joxe téeméer wax dëgg yàlla bu la yàlla joxoon milliard yaakaar naa da nga koy taxawal te daa bokk ci li am solo lool mooy fexe ba booy génn àddina bàyyi fi loo xam ne def nga ca dara te mu jëm ci xam-xam rawatina lu jëm ci xam-xam suñ Xaadim téere yi nga xam ne ay boroomi xam-xam ñoo ko taalif ñu ciy jariñu ñun sax xamuñu leen waaye saa boo ubbee téere xool si Abdou Khadir nee na dem bi ñëw maa ngi yor téere sàngam ka taalif téere boobu moom sax xamu ko mosu ñoo jaxasoo ay nit ñu ngi cey jariñu kon xeeti barab yi nga xam ne si dañ koy sos ngir mu doon barab bu ñuy jàngi xam-xam mu mën a former mbooloo mu dul jeex bu ca sa dara demee rek la muy tekki mooy kon yow participe nga ci biir l'islam ndax l'islam daa bokk ci li koy doxal jëme ko kanam mooy xam-xam barab bi yàlla dogal na tegoon nañ aw xeeram ay borom yi xam-xam woo nañ leen fa ñu waxtaan fa ci wàllu xam-xam bañ noppee itam ñu ubbi buntu jullit ñi barab baa ngi nii suuf si mu nekk waqfu la lépp loo xam ne dem na fa itam ci yoonu yàlla lay jëm ba nit ñaa ngi ci doon tàmbali ba léegi bayeeguñ ba fi mu toll ni tembee kuule nañ ba àggal xam naa la cee des daanaka mën naa ne la jàll moo gën a bëri moo gën a bëri waaw
moo tax ko fii ci jotaay bi noo ngi kon gën a lancé waat di gën di woote waat. waaw nit ñi ñëwaat jàpp ci. gën cee jàppaat bu baax. te barab bi yow mi ci woote yaa ci jiitu. kay bu wér-wér. ndax yaakaar naa ne suuf sa. waaw suuf sa dañ koo féetaleeg sama borom yàlla subhanahu wa taala. ndax lu bon nga mën a am loo participer ci l'islam ji. alhamdulilah ndax xamoo kañ ngay génn àddina. xamoo kañ ngay génn àddina. loola moo tax ñu delloo ko ci sunu borom yàlla subhanahu wa taala kon daal maa ngi ci gën a soññee bu baax a baax. nit ñi ñu ngi ciy dox nag. wax dëgg yàlla sénégalais yi. bëgg nañ l'islam. maa ngi fàttaliku seen soxna benn bis daf maa woo. dugal ab xaalis boo xam ne si maanaam danga naan waaw lii moom fekk dara warulu ko rek lu may. taxaw ci barab bi. noo ngi ci soññee bu baax a baax. nga li Cheikh Ibrahima Khalil di wax ne. lu bari da nga koy romb ñu naan la diwa ko moom lii diwa ko moom lii diwa ko moom mais l'islam it dafa war a am lum moom. ndax ñi nga xam ne alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiuuna darban fi l ardi yaxsabuhumul jaahilu agniya ba aaya ji jeex ñooñu dafa war a am loo xam ne ñooñu l'islam a ko moom yor ca ñooña nga xam ne moom ñoom la téye ci barab ba tax na boo demee ci réew yi nga xam ne réew yi développé la ci wàllu l'islam da ngay gis ay immeuble yu mag a mag a mag ñu ne la yii l'islam a ko moom nga xam ne masjidu nabawi masjid al haram boo fa demee xoolal la fay courant di lakk lañ fay lakk ci courant ñuy bale barab ba ña koy setal ñëpp nga ne ay waqfu moo ko yor kon barab bi nga xam ne waqfu la ku ci dugal te Cheikh Ibrahima da doon wax lu am solo nee na yàlla boo ñëwee nga def ci yow mi joxe milliard bu lay fay ki nga xam ne yéene woon na milliard te amul milliard moom lu toll ni lim joxe du fi nekk di calculer ay chiffres naan lu toll ni kee lii laa koy fay waaye yéene ji lay fay moom nekkut ne day fay ne milliard bi damay def calcul ba xam ne milliard am mu toll ma fayee ko noonu damay def calcul ba nga xam ne kii 1000 la joxe ma fayee ko noonu. waaye moom yéen a jël. suñu Xaadim bil munaasaba sax man damay jàpp ne barab bee sax tuuti na ci njàng miñ soxla dëgg-dëgg. moo taxoon su amoon koo xam ne dana seen barab bii de li ma ci bëgg a participer mooy suuf sii yàggul dara nit ne ma man ka damaa gis ne sa daara jooju. am na ñu fi ñëw ñoo xam ne si duñ am doole pour fay. kon nag suuf si joxe naa ko fi sabilillah mi ngoo dafay ñëw na det suwaat ci barab bi jullit ñi ci anam yu bëree mën nañ xëy na jotaay bi moo tëddeewul noonu waaye kon suñ doon joxe ay exemple ñoo xam ne dañoo ñëw fexe ba taxawal loo xam ne ba suñ jooni tey loolaa ngay continuer ba ci barab yi nga tudd nii muy almasjidu nabawi maa ngi xam jëmm joo xam ne kilifa gu baax ku ñuy wax jaarullah moo ko nettali nee na ma ba léegi nii ña fa nekk ñëpp di ay qurraaw ña fa nekk ñëpp ba ci ne ay ayima gannaaw yàlla mi ngi jaara ci lu mu sos moom loo xam ne si ci en tant que àlla ju ko yàlla sama borom jox ba léegi mooy continuer dox foofa génn àddina bu yàgg-yàgg loola day wane ne dundu ko doomu dafa gàtt waaye daa war a profiter gaaw góorgóorlu dugal alalam foo xam ne si ba ni muy génn lu mu yàgg loola ngay continuer ma ngay continuer képp amul leneen damay wax ne maanaam yàlla suñu borom alal li ci cosaan mooy muy dem bu li fanaan ci yow tey mën naa xëy dugg sama loxo ndax dugalaa la war a doon waaye daa dem ba yàgg mu ne alal yi nañ ma ko téel ñu tudde ko waqfu na taxaw bu mu dem waaye ndekete alal jooju mu téye am na ñeneen ñu mu téye feneen mooy ñi nga doon wax ñoo xam ne ñoom mu ñëw tukki mu ne ñooñu nay dem foofu ndax bi yàlla wax ci infaq day jeg ma lil fuqara foofu la jëm alladina ursilu fi sabilillah nga xam ne ñoo dañ leen téye fi barab mënuñoo dem Italie mënuñoo dem Amérique ndax buñu demee lañ ta def yàq ba noppi di yar doomi jullit yi di participer ci l'islam kon ñooy faaw ñu taxaw leen ci wet gu mel noonu xëy na li nga laaj nag laaj la boo xam ne si waxtu yi moo tëddee noo xam ne dana xaw a gàtt tuuti mooy njàng mi ñuy wooyee njàngum mahdara ak njàngum école ñaari njàng yëpp baax na waaye am nañ ay furuq am na lu leen teqale ba ci jiitu mooy kii ñëw di jàng ci majlis sëriñ bi nga xam ne si moom lay jàng ci moom day mulaazama ak moom day taxoo ak moom te li ñuy wax tuulu soxba gi mu doon wax léegi mooy ngeen ànd lu yàgg bëgg la ko xam day ñëw tey nga gis ko maanaam bis bi yëpp mën koo bañ a gisaat ndax dafa am cours yu muy joxe su jeexee day dem donte bi sax nga ko gis waaye du ngeen toog du ngeen taxoo bu dee lee nag yow da nga ci am maanaam tawfiixu mën a taxoo ak moom bu dee ko ab jaamukatu bi yàlla sax nga mën a xam ci moom dëgg-dëgg nit ñi jëm jaamu yàlla bu dee ay suluk bi mu yor sax da nga ko mën a jël ci moom te loolu ñu jaaroon ci baadiya xam nañ ko moom mii ba léegi da ngay gis muy nett li baadiya boo xam ne kam fa dajeeloon di borom xam ba léegi dafa des ci moom day jeexital ci moom loolu njàng moom ci nga ko mën a jëlee beneen bi ci topp mooy day former koo xam ne
day am malaka ci wàllu mokkal ndax li muy jàng lépp ci bopp bi la nekk te al ilmu nag fi sudur laa fi sudur liñ bind nii tey jii mu nekk ak programme boo xam dañ la koy tënk ne la at mi yëpp lii moo tudd mu xarar bi sañoo koo jéggi wala soo koy jéggi itam xëy na ci sa coobare bopp la bu dee kii nag moom daanaka man fànn yi yëpp da nga ciy jël dañ lay tink ci fànn yëpp loolu moo tax ñi jotoon a jaar ci njàng mu mel noonu bu ñu jógee jàllaat ci yeneen njàng dañuy gis ne ndekete lii mënta woon a ñàkk da nga gis ne lii mënta woon a ñàkk bu dee meneen njàng mi manhaj bi mutanawi lay doon te itam mahduda lay doon dañ koy maanaam téere bi yëpp duñ la ko jàngal ndax ca at mi xaj at mi la lañ lay jàngal topp ab téere di ko jàng ba mu jeex tàkk loolu mu am njëriñ si da nga gis mu koy def bu mu jeex nga jàllaat ci beneen ba mu jeex ba jàllaat ba mu jeex da ngay dem ba am niveau te doo ko yëg sax da ngay dem ba am niveau bu mag a mag te doo xam ne am nga niveau bu mel noonu beneen bi itam mooy tënkoot ci ay at nizaamu dirasi bi ñu miin ci école yi daa am at yoo xam ne boo ko xasee weesu dootoo ko moom mën nga am ñeent fukki at demal gànnaar nga xool ñi nga xam ay borom bi jaaw def nañ fekk ci majalis yi ñu toog jàng xam-xam macha allah sëñ Xaadim xam naa ne waxtaan wi wax dëgg yàlla doyaluñu ci waaye waxtu wi moo ñu xaw a xooj xam naa Cheikh Abdou Khadir moom liñ ci dolliwaat rek mooy moom dafa mel ne émission spéciale lañ ko war a jëlal ndax jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko ci xam-xam ginnaaw ba mokkale alquran jàng li ñu waroon a jàng fii ci biir dëkk bi jógee fii itam dem gànnaar jàng fa bi mu dellu si waatee dem kulliyatul ifriqiya li dirasatil islamiyya mu jàngaat fa la mu fa war a jàng soog faa laxasee nag dem fële ca nga xam ne mooy mamlakatul arabiyati saoudia dem jaami islamiyya nekk fa ba yàlla dogal mu amee fa doctorat di sénégalais bi jàpp ne moo fa njëkk amee doctorat ci lii nga xam ne mooy taarixul islam yi soog a dellu si waat loolu jàpp naa ne ab jotaay spécial la laajoon ngir ñu leeral ko kon ku mel noonu bu dellu si waatee ci réew mi fas yéenee toog ngir ne day jàngal doomi jullit ni jàpp naa ne loolu ku ko jox sa doom sa xel war na cee mën a dal ci ne borom xam-xam lay fekk si kon mbokk yi lii moo doonoon émission Ngomlaan ñu ngi leen di dig daje beneen jotaay incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñatt téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.